yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may dool yaay ngërëm di ma yaatal di ma leeral di may bégal di ma baaxal. salaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku ñuy topp ci réew mi ak bitim réew. seen mbokk seen xarit général lëkkaloo xibaaru réew mi di leen indil xibaar yu wér te wóor tey ci vendredi bi le 5 mars 2024. suñu xibaar nag dañ koy door ak jëmm ju baax ju barke, waaye tamit jëmm ju yàlla barkeel te màggal ko. waaw lu jiitu loolu nag aljumaatul mubarak, juma mubarak tous les musulmans du monde. suñuy xibaar mbokk yi dañ koy door ak zone Afrique, waaye tamit daal di ñëw ci jàngkatu alxuraan bu mag boo xamante ni daal mën nañoo wax ne adduna bi tout moo ci dàq jàng alxuraan, ndax képp ku la yéem ci jàng alxuraan boo ko gëstoo ba ci biir jëmm ji may bëgg wax nii moom moo ko jàngal alxuraanul karim. kooku mooy al cheikh Mahmoudul Khalilul Xushari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. mbokk yi Mahmoudul Khalilul Xushari mu ngi feeñ jamono ca Égypte yi, kon moom doomu Afrique la. macha allah, allahu akbar. moo taxit Afrique lim am rëy na. le 17 septembre année 1917 yemook le premier Zulhijja ci atu 1335 ci atu gàddaay gi, ca village bu Shibra al Namala foofu la gënee àdduna ca Égypte. lu jiitu gane àddunaam, baayam bi nga xam ne moo ko jur dafa doon defar ay basang wala ñu ne ay moquette di ko maye ci jumaa yi ak jàkke yi. bi muy am ñeenti at 4 ans la dem daara moom al cheikh Mahmoudul Khalilul Xushari. mu am juróom-ñetti at 8 ans daal di mokkal alquranul karim ci anam bu jéggi dayoo. aywa comme niñ ko xamlee woon sànq, bi muy am 8 ans juróom-ñetti at la mokkal li nga xam ne mooy alquranul karim. bi mokkalee nag arrêté wul, mais dafa wëyal ak njàngam ci benn institut islamique boo xamante ni mu nga ca Égypte. bi muy am 12 ans di fukki at ak ñaar la tàmbale jàng alquran ci mbooloo, maanaam ci place publique yi fi mbooloo mi di daje mu fay toog di jàng alquran. loolu mu ngi ko commencé def bi muy am fukki at ak ñaar 12 ans. mbokk yi, kii mooy al cheikh Mahmoudul Khalilul Xushari. di leen fàttali rek ne doomu Afrique la. Afrique lim am rëy na wallahi wa rabbil kaaba. allahu akbar. moom al cheikh Mahmoudul Khalilul Xushari yàlla mayoon na ko mu man fukki njàngine alxuraan yi yëpp, 10 façon jàngi alxuraan yi yëpp wëttu woon na ko, daal di koy mën. moom jëmm ji nga xam ne doomu Afrique la, ndax Égypte la juddoo, waaye tamit jaar na ci université Al Azhar bi nekk Égypte. nekk na imam ci benn juma wala jàkka joo xam ne mu ngi woon ca koñam. foofu la daan jàngee alxuraanul karim ci anam yu jéggi dayoo, mais tamit ci anam yu rafet. moom Mahmoudul Khalilul Xushari le 16 novembre 1944 la njëkk jàng alxuraan ci benn rajo en direct ca Égypte, ñëpp di ko dégg. le 17 avril 1949 cheikh Mahmoudul Khalilul Xushari daal di nekk jàngkatu alxuraan
قال يا بني لا تقصص daal di nekk jàngkatu alquran ca juma bu Sidi Ahmed El Badawi. waaw moom rek moo fa daan jàng alquran kudul moom du fa jàng alquran ndax façon njàngin yi nekk ci moom. moom a Cheikh Mahmoudou Khalilul Hushari moom mooy ki njëkk enregistré kaamilu alquran ci Warsh année 1964 enregistré waat beneen kaamilu alquran ci Hafs année 1961. waaye jëmm ji nga xam ne buy jàng alquran sa yaram du taxaw ba sax gaa yi naan doos bi moom mooy joxe doos bu baax bi ndax docteur la doos bi faj doomu aadama ci jamono bi yaramam feebaree moom moo ko koy jox. waaye jëmm ji yal nañu ko yàlla fayal waay macha allah. waaw waaye tamit nag mboolem groupe ahbaabu Cheikh Al Mahmoud mboolem groupe awlaadu Cheikh Al Mahmoud ñëpp war nañ ko jàllale foofu. mais tamit képp koo xamante ni soppeem nga ne moom ngay roy ci wàllum njàng alquran yoon la nga xam listuwaaram xam jaar-jaaram ban année la commencé jàng alquran ban année la juddu. waaw loolu yëpp day rafet képp kuy soppeem nga xam ko ndax bu la jamono bettee buñ la ko laajee nga mën koo wax. waaw ndax boo ne da nga koo sopp bëgg ko buy jàng alquran doo mën a téye sa bopp fan la juddoo nga ne xaw ma doomu lan la nga ne xaw ma maanaam doomu Afrique la wala doomu arab nga ne xaw ma doy na waar. moom jëmm ji nga xam ne mooy a Cheikh Mahmoud Khalilul Hushari am na jongante jàngub alquran boo xam ne moo jëloon ndam li maanaam moo jëloon première place te demul woon ca ndaje ba mais ab audio woom rek la yónnee te boobu 200 personnes ñoo bokkoon ci jongante boobu noonu. waaw 200 doomi aadama ñoo ci bokkoon moom nag demul mais ab audio woom la enregistré yónnee ko gaa yi jox ko première place bi. allahu akbar. Mouhamed Khalilul Hushari jàng na alquran ci place yu bëree ci àdduna bi bokk na ca biir Nations Unies jàng na fa alquran année 1977 daal di jàng alquran royal nag mooy place bi nga xam ne buuru Royaume-Uni foofu lay nekk jàng na fa alquran ci année 1978. daal di jàng alquran ca Maison Blanche mooy place bi président États-Unis di nekk jàng na fa alquran ak yeneen place yu bëree ci àdduna bi kenn mënul andi lépp mais place yooyu yëpp jàng na fa alquran moom a Cheikh Mahmoudul Khalilul Hushari. waa ana ñu ko bëgg képp ku ko bëgg rek xoolal defal ma kër ci audio bi. waaye kii moo neex a bëgg waay Afrique li mu am rëy na wallahi ñu ne ki dàq jàng alquran ci àdduna bi Afrique la juddoo ki daan dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu Afrique la daan ko taxawu di ko noddal nodd yu am solo ba ñëpp di tuddee seen bopp Bilal jamono ji. waa Afrique lum deful ci diine Afrique lum liggéeyul ci diine rek man laa xamul. ñu fàttali leen ne moom docteur Khalilul Hushari taalif na fukki téere ak ñett 13 téere taalif na ko waaye tamit amal na ay tukki nemmeeku yu bëree ci àdduna bi fu mel ni Pakistan dem na fa, Inde, Royaume-Uni, États-Unis ak Kuwait. fii ci réewum Sénégal sax ñëw na fi ci année 1974 ca Ndar
waaye tamit mbokk yi le 24 novembre année 1980 yemook 16 muharram atu 1401 ñu siiwal xibaar bu naxari di xamal ñëpp ne jàmbaari alxuraan ja di xamal ñëpp ne jàmbaari alxuraan ja ndaanaane alxuraan ja xaritu alxuraan ja soppeb alxuraan ba faatu na bi muy faatu 63 ans la am juróom benn fukki at ak ñett kon nekkul woon mag allahu akbar 63 ans la faatu ginnaaw waxtu gee moom docteur Xalilul Xushari amoon na benn soxna te doomam yu góor yi ak yu jigéen yi yépp mokkaloon nañ alquranul karim avant mu fiy bàyyeekoo rahmatullahi alayhi yal na yàlla yokki leeram yal nañu yàlla taas ci barkeem képp ku koy nirulu yal na nga jël ay jikko yu bëree ci moom ci barke alquranul karim waaw kon 63 ans la faatu moom docteur al cheikh Mahmoudul Xalilul Xushari aywa image bi ngeen di gis foofu gaa yi taxaw di ñaan mooy place bi nga xam ne foofu lañ ko denc waaw mooy bërëbam ki sol lu weex lool taxaw ci biir mbooloo mi kooku ci ay doomam la bokk waaw bëri na mbooloo yu bëri yi bàyyeekoo ci àdduna bi fu ne di ñëw Égypte yi di ko ziyaar waaye tamit di ko ñaanal yàlla suñu borom yokki leeram waaw ku ñëw di nga ànd ak ñenn ci njabootam ndax njabootam am nañu fi des ba léegi ñooñu yóbbu la ci place bi nga ziyaar daal di barkelu waaw yeneen image yi mooy tukki bi mu amaloon fii ci réewum Sénégal waaw kon daal jëmm jaa ngi noonu yal nañu ko yàlla fayal yal nañu ko aywa léegi nag jàngat bi ci nekk rek mooy alquran xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama xayrukum man taallama alqurana wa allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale waaw mais nag xadis bi tënkuwul ci ki nga xamante ni moo jàng alquran ba pare di ko jàngale dafa yaatu yow mi nga xam ne jël nga sa doom dugal ko ci daara muy jàng nga koy fayal te xeeb lool li nga koy fayal yaa ngi ci biir yow mi nga xam ne léeg-léeg nga jug nemmeeku waa daara léeg-léeg yow mi nga xam ne da ngay jug di nemmeeku waa daara léeg-léeg yàlla xéwalal la nga jël sa alal daal di jox sëñ daara bi na ko am xeeb naa ko lool waaye yokkal ñaan yi wala léeg-léeg nga jox sëñ daara bi na ko moquette bii de dañ ko war a changer moquette ñaata lay jar wala sax nga dem ca marché ba jënd fa moquette ñëw indi wallahi wa rabbil kaaba yow miy def loolu ci alquran doo ko mës a réccu ci kaw boo ko defee te yàlla tax ndax cheikh Mahmoud Xalilul Xushari mii nii baayam loolu moo nekkoon liggéeyam te moom daf ko daan maye te gis nga li ko yàlla may tey doomam dee na de mais mel na ni mu ngi dund te mu ngi dund sax moo gën a wér ka dee na ndax képp ku dégg voix bi sa xel ci moom lay dem lan moo ko may liggéey bi fi baayam nekkee woon doon ko defal alquranul karim kon alquran amul tànki dellu ginnaaw maanaam di defal alquran di dellu ginnaaw amul waaw képp kuy defal alquran ca kaw ca kanam waaw te di nga mucc fii mucc àllaaxira waaw ëllëg alquran day ñëw di rambu ay soppeem ak ay xaritam di leen dugal aljana bu fekkee nag sa ñaq mosul dem ci daara mosoo xool sëñ daara bi nu mu toogee
mosoo dimbale taalibe doo bokk ci ñooñ de waaw kon képp ku koy def te yàlla tax yàlla dina la taxawu àdduna taxawu sa njaboot taxawu la àllaaxira taxawu sa njaboot te sa njaboot ñëpp dina leen dégg ci alquran foo xam ne fu sore la moo tax ñu naan alxushari yi dañ koy dàkkantele basan mooy basan yi papam daan liggéey di ko jox jumaa yeeg jàkk yi moom lañ koy dàkkantele moo tax ñu naan al cheikh mahmoudul xalilul xushari waaw xushari yi boobu noonu mooy ko jóg basan mu ngi noonu. aywa kon nag képp koo xam ne mën nga ko partager nga daal di koy partager ndax ay soppeem bëri nañ ci àdduna bi waaw bëri na tamit ay groupe whatsapp yoo xam ne moom lañ ko dippee waaw kon képp ku bokk ci groupe yu mel noonu yoo xam ne ay ahbab la wala ay awlaadu cheikh mahmoudul xalilul xusari yu mel noonu mën nga ko fa partager pour ñi nga xam ne l'histoire xamuñ ci dara ñu mën ko xam waaw yow mi ko xam nga ko mais am na ku ko xamul waaw te lu baax kenn du ko téye te lii lu baax la kon képp ku ko partagé rek ci groupe yu mel noonu yal na li yàlla suñu borom fay waaw ku soxla l'histoire bi tamit waaw comme ñi nga xam ne ñoom ci statut yi lañ koy kal képp ku ko soxla par audio mën nañ la ko envoyer PV su boobaa tamit nga daal di koy partagé incha allah. yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga ne